bu ñuy fas it mbokk yi li gën a bari ci jàkka la ñuy fasee lu baax la ab sëy mënees na ko fas ci jàkk ndax yaakaar fa barke ak seere yu bari yi ak ñaan yañ fay ñaan waaye nag nañu bàyyi xel waru mooy jàkk li ñuy tudde al ijab wal qabul mën nañ ko def ci jàkk waaye nag bu dee waxtaan day am waxkat lu baax yi ne fa di sànni seeni kàddu nañ ko defee feneen loola moom kon nañu fasa ci jàkka ji dem ba ci kër yi nag yeneen ya dagan te jàkka li ko tere ñu def ko fa waaye biir jàkka moom des fa toog di sànnante ay discours yoo xam discours yi àdduna la te léeg-léeg it ay mujamalaat la bari na ci li ñuy wax loo xam ne demewut noonu yooyu nañ ko bàyyi xel kon mën nañ fas ci jàkka ji fas li tudd fas bu jeex la ca des lépp nag mu demee ci kër yi ñu defe ko fa bokk na ci njuumte yi mat a bàyyi xel yelu gu ëpp gi ñuy yelu fasub sëy ngay toog ci barab ñuy fas nit ñépp toog ñu ne ñurum déyante jekki-jekki na jeex tàllal loxo yi ñaan yow ñu wowoon la ngir nga nekk seere boo génnee bu ñu la ne waaw la xewoon fee nga ne daam ko doon may de comme doon nga ne xaw ma te seere nga de te xaw ma ko doon may yaakaar naa ne yàlla googu it nag nañ wax nit ñi ni diw la ñuy may diw yéen ñii fi teew ay seere ngeen ci boo légee ku ne mën caa nekk seere bis sàngam de teewoon naa ci jumaa de ñu may diw di ko may ku tur diw doonul ab mbóot mu ñuy deeyale noonu rek di ko yalu mu jeex kon ñi fi teew dañoo war a xam li ñu def lu mu doon loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ndax li tax ma wax ko mooy day jur léeg-léeg am na mbokk moo xam ne teew na ci ab sëy ñu di ko mayee ci barab yi ba mayee ba dem ginnaaw bi la yëg ne diw lañ doon may diw te kooka ku mu bokkal maanaam mook maamam ñoo bokk benn baay góor gi ak maami jigéen ñoo bokk benn baay nga xam ne moom bu fekkoon te ne wax nañ ko foofu bu ko déggee dana mën a wax ne yéen ñi ngeen di boole waruñoo ànd de waaye yëgutoon ne ñoom ñaar la ñuy maye ay ñaari fan teg nañ ko ca bañ leen fasalee ñoom ñu ànd dem tukki ñu toog ay fan door a yëg ne ab sëtam lañ ko may dëgërnu ko ñu door koo dindi li ko waral kumpa gi ci la bokk waaye boo nee diw la ñu may diw am na ñu xam askan nañu ne diw war na mën a takk diw bu dee lu wërta mën a nekk ñu daal koy lijjanti ci saasa mu yam fa loolu it jàpp naa ne yi war a leer ci lay bokk léeg-léeg bi ci des it maye soxna it ñëw rek loolu moom ilimaan yi ñoo ko war a bàyyi xel ay gars yi ñëw rek ne la diw lañ bëgg mayal ñëw diw Mati Ndaw ngay may Ibrahima Ndaw yow xamoo koy Mati Ndaw xamoo ko Ibrahima Ndaw xamoo luñ doon nga daal di fas te mën naa am mënuñoo dencante mën naa am Mati bi mu tasee léegi matul weer mën naa am yu baree nga ci moo tax léeg-léeg nga fas soxna ba noppi ñu jékki-jékki ñëw ne sëñ bi ki nga fasoon baaxul moo tax baax na bu fekkee ne ñi ñëw di la ñaan di la fasloo xamoo leen xamoo fu ñu toll ci xam-xam laajal ñi maye ñoom ñaar luñ seq ak ñi may soxna kan la sëriñ Fallum Say Abdou Khadir hafizahullah mas na ci tasaare lu am solo bind ay laaj yoo xam ne ku ñuy fas dañ na la waaw sart laaj yi bu sart bu laaj yëpp tontoo ñu door laa fasal loolu lu am solo la ndax day dimbali nit ñi am na ñoo xam ne bonuñ dañoo xamut lu bari jàpp nañ ne dagan na fekk daganu loolu nag kon buñ dikkee di fas nga ne yam ci rek laaj tur yi daal di fas loolu xaw naa gàtt léeg-léeg bu doy ñoo xam nag nga xam ne ñi moom duñ fi indi am lënt mën ngaa sukkandiku ci xam-xam bopp waaye bu dee loolu la leeru boobu gëstu leen bu dee ñoo xam ne wóolu leen ci xam-xam it gëstul ñaari ñi bëgg ñu maye leen ñu doon kilifa gu baax radiyallahu anhu mas naa fas ab sëy ci këram jàkkaam ci ëllëg sa am ku ñëw ne ko sëñ bi ki nga doon mayeloo dem sama soxnaa te wëcc ma ko woon sëñ ba tàng jër woo bàyyi soxna si ne ko yow seytaane ka yow ñu fas loolu fasul lu baaxul seytaane ka moo tax yooyu dañu mata moytul kon di laaj ba xam ñaar ñi war a maye tey jii ndax yoon santaane nañu maye leen ci askan ci nàmpandoo ci ndax dafa armal ak ci ndax li mu matut yooyu yëpp lu ñu war a xool
léeg-léeg nag kenn du xoolee dañuy fas rek léeg-léeg ñu fas ba ci biir nag ñu gis ci ay yeneen. bokk na ci njumte yi takk soxna ngir ami kayit. bokk yi takkum soxna jublu gu sell la ci lislaam. dégg naa suñu mbokk yi ci biti léeg-léeg ñu dem fenn di wuti kayit loolu suñu blaat ñoom ko nañ ci xam dara dem wax ak nit fay ko xaalis ñu signé contrat ne soxnaam boo amee kayit bu jeex. ndax xam ngeen ne sëy jidduhu jiddun wa hazluhu jidd. saa boo ñëwee ci nit ne ko may ma soxna si kaf rek jëmu ci léeg-léeg gis toom waaw yow sa rak ci dama ko may mun la jëlal bu fekkee ne wala yow ma jëlal jooju sëy ba façon yooyu kaf jëmu ci. kon yooyu ñuy wax signé ay contrat ne ab sëy la bu fekkee toog ngeen ñu wax ne maye nañ ko ponk may jaar fa ab sëy la doonte yéen jàpp ngeen ne du sëy ci lislaam sëy la bu ci kenn faatu ci diggante bi te ngeen nekk ay jullit kenn ko doy doon. kon yooyu mata moytu la te it nag bëgg ami kayit nag jërut wax lu wérut. sëriñ bi nee na wax lu wérut day yëkkatiku ba dem ba aras taxaw fa naan man maay naru diw ñëpp di la móoru. kon loolu mata moytu la looy wut rek wut ko ci ngor wut ko ci nit. yooyu islaam noonu na ittaqullaha wa ajmilu fi talab ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di sàkko. am na sàkku yoo xam ne ñaaw la nag bëgg ami kayit bu tax nga takk soxna takkoo ko dañ ko tuddee soxna te du soxna loolu amul solo. bokk na ci njuumte yooyu loolu luy faral dem ci bitim réew la. nit koo xam ne du jullit ab kitaabiye la ab jullit bëgg koo takk ñu la dem ca jàkka ja wala ci daayira ba daan ne ana sëñ bi kaay mayam. yow lu sa yoon ci ab yéefar boo ko fasee fasuwul ku dut ab jullit sañu ko maye mbokk yi. ñooñu boo leen bëggee dina takk seeni kilifa yi ñu bokkal diine ñoo leen di maye wala ñu bokkal diine seeni làbbe wala seen ñeneen waaye donte baayam moo la ne maye ko sañu ko maye ndax wakiil dañ ciy sart mu mel ni wali yu war a mel te ab wali yu jullit la war a doon. kon ki la wakiil te du jullit yow mënoo ko wut ci takkum soxna. kon yooyu lu ma tam moytu la bépp sëy buñ ci fas nañ xam ne war nañ ko fasal ndax ñooñu yow yilifoo leen. bu tuuboon nag bu dugg ci lislaam moom léegi ay mbokkam yilifatuñ ko. moo tax fi ne day ab jullit bu fekkonte ne ab góor la mu tuub ay doom yu jigéen tuubuñ yilifatu leen. doom yu jigéen yooyu bu fekkee ab jullit bëgg na leen takk te nekk ahlu kitaab da ngay dem ci seen ñooñ diine wala ñañ seeni mbokk yi ñu bokkal diine ñu may leen. lislaam mi daganal nga takk ahlu kitaab moo daganal ñoom ñu may la ko. léeg-léeg gis koo xam day wax ne ñoom sax fas nañ ko waaye dama ko bëgg a fasuwaat fii looy fasal fii boo ko fasee fasuwul ndax ñoom yilifuñ ko ba di ko fas. loolu it ci njuumte yi faral di am la mbokk yi ñu war ko bàyyi xel. bokk na ci njuumte yi fasub sa it cen yu seer yi ñu ciy def di tiitaroo may naa ko nangam million du ndam de. sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam jël na ay soxna maye ay doomam ba amoon ko yaayoo cen gu rëy foofu ci moom lay tàmbalee. nit ñu baax ñëpp ñi xam yóbbu nañu seeni njaboot fu ne kenn mës dégg alal bi ñu tudd. kon alal du sëy ngor mooy sëy ak diine ju rafet ak jikko. kon yonent bi it noonu na sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci liy tax jigéen barkeel ngoroom yomb ak cenam yomb muy gaaw am doom loolu liy barkib jigéen bokk na ci boo waxee ngoro ji kenn du lu sonal waaye lu ñu laaj la mais dëkk sànga bi nga xam ne boo fa dee ngoro da nga fa bayub tool da nga takkub néeg da nga nangam lépp yaa koy def ñu door la may loolu jafeel la kon yombal la ko ak it can nga ñu laaj la lu néew loolu bokk na ci li barkeel waaye yenn li mu bari yi ñaareel li muy jur rek mooy ngeen dexee doxee tuuti seen diggante naqari fayu konte alal ak ñaawoo jaru ko nag
loolu it njuumte yi ñu war a bàyyi xel la. nit mëni su ko jënd tey la gis koo xam ne moom day jàpp ne alal mooy tax mën a am soxna tax mu jaral ko ñàkk ci alal ju dul jeex day tax ñu gën laa xeeb rek parce que bu ñu la xeebee ngir leneen alal mënta tax ñu naw loola mën nañoo lekk sa alal nag waaye teewut fa nekkoon lañ nekk loolu it nit war naa am fu lay bàyyi ko xel. bokk na ci njuumte yi am foofu itam ñàkk bàyyi xel lii sëy taxaw mooy al ijab wal xabul mbokk yi ci la sëy di taxaw loo mën a wax ci sëy bi jàngal fatiha jàngal lu ma doon néewoo ko fasal naa la mu ne nangu naa sëy amagul kon jàng ak ñaan rek daal ne fas nañ ko lu doy faaw ñu ne fas nañ ko nangu na loolu nag bu ñu ko xasee wax sëy ba fas na moom doon ti waxoo dara da ngaa jékki-jékki ñëw rek même ko mu ne fasal naa la ko mu ne nangu naa mën a gën a jóg dem bu leen neexee donte sopp nañ nag sant yàlla julli ci bi xutba waare tuuti wax luy tax ñu xam li ngeen def lu mu doon waaye du ci sart nag moo tax loolu mat naa bàyyi xel ijaabal xabool du mu leer nit ñi ne may nañ ko nangu na waaye yelo gu metti gi dana waral ñenn ñoo xam ne xamuñ li ñuy wax sax nga leen ñaanal wala mayal mu jàng fay te ñetti yoon daan di ceel nga jàpp ne fas na fekk fasul dara loolu it jàpp naa ne yu war a bàyyi xel la ci biir bu ñuy xalaat ci mel noonu. bokk na ci yooyu ba tey di tàggale fii da ngay dégg ñu naa la kii kat gone la cen gi bokkut ak bu dee ku mës a dem kër aqallu sadaq amul gone ak mag li tudd aqallu sadaq képp ku ñuy mayee faaw joxe sadaqul misli mu am loolu sadaqul misli moom mooy liñ baaxoo jox jigéen ci barab sàngam nga xam ne weesu na aqallu sadaq loolu moom day topp ab jànq ak ki doon ab jeeg ki doon mag day topp sax famille bi mu bokk ndax ñenn ñu ne lañ jàppe ne lii mooy ku fi maye diw kat diw ak diw ay bàjjenam ay magam lii lañu maye woon loolu la ñuy tudd sadaqul misli loolu nag kiñ mësta maye ak kiñ masa maye mën nañu wuute waaye li tudd aqallu sadaq moom amul wuute diggante ku mës a dem fenn ak ku mës a dem loolu it mën naa bàyyi xel loolu ay njuumte la woon lenn ci ay njuumte yu xew ci bu ñuy fas ab sëy ñu bàyyi ko xel baax a baax bu ñu fasee sëy bi nag ba war a yóbbu soxna si bari na loolu ay njuumte bokk na ci njuumte yooye roy gu ñuy roy léegi ñu bokkulu diine mag ñi guddi lañ tànn di ci yóbbu seeni doom ñi sëy du sart di mbokk yi te fi ñu ko yóbbu bëccëg rek ñu ne moom bëccëg la sëy daf ko aw xas sëy bëccëg ak sëy guddi ñoo yam waaye mag ñi ñoo tàmmoon guddi ngir sutura léegi nag dañuy dem ci guddi gi ba noppi nag wëlbati ko weer seen bopp bu ñu xëyee li ñuy wax tabarruj boo ko bëggee gis tey ci céet yi nga koy fekk la yonent ay salaam waxoon ne gis naa ñoo xam ne dañuy wodd ba noppi rafle boo xam ne boo xoolee seen bopp ya day mel ne jegéeni giléem ab séet la gën a yomb tey boo xoolee ab séet rek fekk daanaka yooyu yëpp kon yu mel noonu njuumte la te nag nañ bàyyi xel ne ak sëy ab sëy néegu sëy boo ci dugg ci da ngay dugg ci ak jaamu yàlla nga jëm ak jaamu yàlla nag dee su ko lay taayee mooy yàlla mbaa boog ma nga jamañam barke waaye pom yi ci boole caaxaan yi jaxasoo góor a jigéen yi woy caaxaan yi pecc mi loolu bokkut ci lislaam ci sëy mag ñi dañ doon jël seen doom guddi yóbbu ko ci barab ci suutura ñu xëy liñ santaane mooy toggal aw ñam dëkkandoo ya xarit ya néew doole nga woo leen ñu lekk ñaanal leen loolu moo tudd ceetal leen luñ ci dolli nag rawatina léegi ji nga xam ne dañoo dem ca noonu yee jëggaani fa ay robe de mariage ak ay réception ak yu kenn xamul yoo xam ne alal diñ ci ñàkk bu fan yooyu jàllee kenn ku ne ceen di lijjanti lu mu lekk te def nga ci ceet gi loo xam ne man leen yor at xëy na ngeen sànq ko yàqate ko di lijjanti nag lu ngeen dundi bu ngor bu ceet ga jàllee lam doon am bu ko amutum xel day daal tàmbale taxaw bu mu itam loolu ay juumte la mbokk yi
ndax yàq la te borom bi ne wala tusrifu daa tere ku yàq li ëpp ci nag ci suñuy xew moom ci yàq la alal ju dul jeex togg jam yu dul jeex ak tabarruj ñëpp di wane ab taar ñuy togg di jaxasoo soxna si ñëw ku ne mu jox la loxo ku mu joxul loxo ñu mere la te Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu waxoon na ne jigéen du saafu xante day sukk nuyoo góor gu ko jox loxo su bis baa ngeen layoo góor ak jigéen ñuy saafu xante dëgganul araam na téere baa ko wax bul ma la jël loolu la waxoon ko doon wax ci yooyu yëpp nag jàpp nañu bu seet amee dañ koy bàyyi bi ci des it ab seet kay ñaari way dencante xéewal gu toll noonu sant yàlla lañ ko war a lale waaye ñaari ab seet buy julli tisbaar ndax kenn jéem mas na ko gis dañuy faat waxtu yàlla ci xéewal gu la dikkal waxtu yàlla woowu nga xam ne dañ la ne at aj màkk bu la leeroon ne mënoo aji màkk te faatoo waxtu aj màkk wàcc na la maanaam bu la leeroon ne bala ngaa dem màkk faw nga faat waxtu yow aj màkk wàcc na la ndax jullee gën a fort de màkk ñu maye la bis boobu di bisub xéewal ngir war koo sant yàlla fanaanee julli yendoo tudd yàlla ngeen di fo ba fàtte tuddee ba fàtte julli loolu boobu mbokk yi moo taxit ñu gis say dox tuuti xuloo bu lu jeex waxante lu kenn xamut fay konte alal ay njawtee fa ju topp ndax lale wuñ ko lal tay ju baax kon nañu bàyyi xel loolu baax bu ñuy lal ab sëy boole ci léeg-léeg tooñ yi ci dugal nag ab cortège jiitle ñuy corné di romb ay nit ñoo xam ne ña nga feebar romb ay nit ñu wéradi di gêné yooyu yëpp ay àq yu ñuy gàtt lu mbokk te bàyyiwuñ ko xel te du suñuy aada nag nit daan dem ci barab man nekk naa ci daara ja ma nekkoon di jàng alxuraan sëñ ba ñu doon jàngal ñu andil ko gan ci guddi gi kenn ci noonu ku ko yëg amut ba ñu xëyee lañ yëg ne sëñ bi am na gan bii loolu ma ngi doon def waaye loo xam ne ñëpp koy yëg léegi sax boole nañ ci dañ koy dugal ci jumtuwaay xarala yi fu nekk waaye ñu àdduna di ko gis bi ci des li ci gën a wóore bi ngay def ak di mel noo xam ne ci kanam tuuti nga rus sa njaboot gis ko nga dugal ko ci biir réseaux sociaux yi ñàkk nga ko ba àdduna tukki sa awra day wuñu ko yow loolu it lu mat di bàyyi xel la mbokk yi photo yeeg film yeeg yépp am na yoo xam ne ay ñaawteef la bokk nañ li ci gën a ñaaw nag buñ joxee soxna si borom këram ñu xëy di wuññi awra di xam nañ nekk woon nag la ca juddoo loolu ñaawteef la bokk yi benn la nga doon yaakaar ak suturaalante leen sant yàlla nekku ca suturaal ko bokk ma ne suturaal bokk mu suturaal nga bàyyee ko sutura mu dem waaye yooyu du lu ñuy waxee du lu ñuy waxtaane fii nag dañ koy génne ci bitti nit ñi di gis wuññi awra dëgganut mbokk yi kon dañ ko waroon tàmbalee sant di baaxoon saa bu set bu wàccee ñoom ñu ànd dem julli ñaar rakka jàng alxuraan tudd yàlla sant seen borom ñaan ko mu barkeel la seen sëy addaxe yi ñu rot yooyu yëpp ñu jàng ko bu ñu xëyee togg ay ñam jox fuqaraaw yeeg masaakiin yi ak dëkkandoo yi loolu mooy céetal ñoom it ñu ñaanal leen sëy barkeel lépp la ñuy def nag ba mu des yooyu kon loolu it njuumte la lu mat a bàyyi xel mbokk yi li ñuy tuddee shahrul asal njuumte la aada la joo xam ne su aada diine nit bu takkee soxna xanaa mu doon ab aawam nga xam ne moom la yoragul moom de bu àndee moom tukki bu dagan yoonu kenn newu ci waaye yor soxna mu nekkoon ñaareel maa ñetteel nga ne damay def lim di meel dem weer te bu dee ab jànq la ay bis lañ la may ay bis lañ la may bu dee jeeg nag ñetti fan nga war a tàmbali ay alawaat ak xanaa jigéen ñi baax bu ñu baaxee may la ko nag loolu seen mbir waaye buñ la ko mayut amoo sañ-sañ ci weesoog moom ay bis te tàmbali woo séddale ay gi loolu nag mat na bàyyi xel doonte fii rek jigéen ñu baax lañ dañuy maye ñoom la ñu am gan ne la may naa ko fa nangami fan loolu aw yiw la ak ubbiku la wane ne kii kat siisoo ko lu baax la waaye nag na fekk yow itam góor gi nga am loolu nañ la ko may nga door koo sañ a def waaye doonut sañ-sañ doo moom ànd ak moom tukki ba mu neex la nga dellusiwaat defe na yaa ci nekkoo ci ay àq nga doon dund loolu moo den moo tax moytu bari na it ay njuumte ci biir kër yi rawatina ñi nga xam ne yoruñu seen benn soxna xanaa yor benn soxna moom du cosaan dëgg la waaye nag ki yor ñaar it na fekk mën a yor ñaar
waaye yor ñaar li ko ñenn ñi waxe dajale mbooloo ci kër gi te yor ci kenn loolu njuumte la mbokk yi. dajale mbooloo ci kër yor ci kenn loolu njuumte la te mi ngi am nag ci kër. moo tax soxna boo koy wut na ko aajo lal da nga dem ba yëg ni da nga soxla soxna fii nag daa bari ñoo xam ne topp na mën a ci dugal da nga rek sëy blaat ñaareel la diw ñaareel man faw ma ñaareel te fekk fa sëy blaat jaar bu mën a ñaareel yi jaaroo ko bagage yi yor yoroo ko boo ñaareel rek indi jafe-jafe sa kër rëng-rëngal sa kër loolu it wóorul ñu ko bàyyi xel. bi ci desit maandu ci séddale bari na kër yu rëng-rëngi góor ñaan bokk na ci njuumte it andi soxna ci kër gi jël baatu kër gi jox lu góor ñoo xam ne mu seen kër soxna sa yilif kër gi. ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bokk yi rawatina boo yoree lépp benn soxna tànn ci kenn daf ko muy kilifa kër ga lu mu wax noonu lu mu wax du naan ku ko def bu sa kër tasa yaa ko tas góor mooy yilif kër. kujje it niñ ko jàppee njuumte la kujje mag ñi niñ ko waxee la bokk wërsëg la waaye fii looy gis léegi wujj am noonu la saa bu sa borom kër takkee soxna feneen ñooñu da ngay jàpp ne say noonu lañ lu tax ñu koy may soxna taxaw ne man maa ngi fi àgg nañ ci fi ne boo sa soxna képp ñu mu xamanteel boo fay wutee soxna boo yeexee ñu dàq ndax dañ naan sa soxna si xaritama wala réew ana ñooñu ak soxna Anta Njaay Mbàkke mi doon wuti ay indi ay mbokkam ci biir kër gi radiyallahu anhunna kon loolu it nañ bàyyi xel na ay njuumte la bokk wërsëg la ñi yàlla wax ne ñooy bokk borom kër ñoo koy bokk na ci yooyu ba tey ab takkoo niñ ko jàppe fii takkoo soxna la mbokk yi day gis koo xam sax nit day faatu ñi koy miraas ñu ne la moom amoon na ñaari soxna akub takkoo ñetti soxna la am soxna takkoo soxna la soo xam ne daa am yenn àqam yu mu teggil borom këram day fekk mu jub ko saxit moo ko teggi wan ko ne moom teggil naa la dépasse teggil nangam ay bis gu ne it benn yoon bu ma la ko gisee baax na loolu àqama ju maye waaye soxna la nag boo xam ne yeneen soxna yi am la am waaye jàpp ne takkoo rek la kon bu faatoo bokk ci miraas ma loolu njuumte la mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel.